nuyu leen bu baax ziar leen jaajëfal leen baalu leen àq di leen baal àq di béggee suñu mbokk internet di xam ñu ngi suivre saa su nekk mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bu mag bi nga xam mooy Dakar People comme ni ñu koy defee rek pendant avant après spécial lamb mais nee naa la Sam laa ci àndal caméraman tous les temps taawu yaayam mais Aïcha laa ci àndal moom jigéen ju mën góor ñu ngi leen di béggee bu baax béggee équipe bi yëpp nag nee naa la comme ni ñu koy defee rek tey nag ñëw nañ fi nga xamante ne mooy Pikine c'est suñu papa suñu xarit Père Bakhoum ku ne Père Bakhoum ne Ama Baldé dama koy jox mu nuyoo après ñu wéyal li nga xamante ni mooy waxtaan bi Père Bakhoum. yooyu maa ngi fay bu baax maa ngi nuyu di nuyu monde lamb nii ñëpp di nuyu rek waa Dakar People yëpp bu baax a baax di wax rek ne seen liggéey gis nañ ne rafet na sell na yu bari du ngeen ci dugg ci làmb rek ngeen di wax ci kaw ñu commencé ci ngeen di yem loolu am na solo dina tax ñi nga xam ne ñi moom ngeen di seet suñu classe gi yëpp di sawar di waxtaan ak yéen ci làmb waaw loolu rek la waaye nag ñu ngi nuyu ñëpp ci turu képp koo xam ne kii rek mën naa ne yaa ngi Pikine wala ngay bëgg làmb maa ngi lay nuyu ñëpp daal di déglu say waxtaan. Père Bakhoum bu Ama Baldé Père ana Ama. maa ngi fi mu ngi si jàmm. mu ngi si jàmm waaw Ama xale yi na mat nañ ko de. waaw non loolu du yàgg bientôt rek bu soobee yàlla. am na yaakaar ci kàttanu yàlla lépp leer bu soobee yàlla. incha allah Père ngeen jóge ci combat bu am solo seen diggante ak Modou Lo mu nekkoon combat boo xam ne combat de tension la combat bu metti woon la alors que xëy na bëri nañ ko nag ci jàmm neex na ci jàmm mais dayee combat bi fi mu tolloon Ama moo toll foofu wala. waaw mais ak ñaari mbër yëpp kenn ku ne da nga am gannaaw boo xam ne da nga koy doxee ñu ànd ak yow donc Ama dafa am mbooloo vraiment parce que booy xool boo gisee tribune bi bosom ak beneen tribune Modou Lo xaw a wuutee tuuti mooy moom li ci ëpp dafa jege askan wi di mbër moo xam ne mën nañ ne mbëru askan bi la donc doon ko préparé nag pendant des années amu doon ñu bari ñeewantal ko ci yàgg mu yàgg muy soutien de famille di koo xam ne kii wax dëgg yàlla moom mosul bëgg làmb ji am benn yàqu-yàqu surtout comme mu taxee ba léegi moo tax yàqu-yàqu ci doon am yëpp boo ko waxee rek lay wax ne nan gëm yàlla rek te xam ne xëy na daa jotagul bu jotee yàlla def ko moom loolu waral xëy na préparation yi mais ñoom ñaar ñëpp ay booy la ñoo xam ne kenn ku ne mën nga feesal làmb ji loolu taxaw rek loolu demee noonu waaye taxul ne gis nga seen bëre dafa neex na bëre nañu xeex nañu ki nga xam ne kii mooy Modou Lo yàlla may ko ndam ñu ñaan yàlla victoire bi jikko mais ñu gis Ama dafa gëj a bëre mu ñëw duy stade bi ba stade bi fee sànq yaa ngi koy wax ne ko Ama nit ñi dañ koo bëgg dangul nañ la loolu Ama nit ñi dañ koo bëgg te nañ koo namoon mais jour boobu ni Ama def stade. waaw mais loolu c'est normal parce que bul fàtte ne stade bi diggante Pikine ak Guédiawaye la nekk donc ak parcelle ndax xëy na parcelle sax da ngay virer mais bu doon ndox mi da ngay jaar rek jàll dugg kon booy seet ñoom ñaari yëpp kenn ku ne ci da nga ci am ba ci caaro yi nga xam ne caaro sax mën naa ne Pikine la bokk bon jaaroy géej ba ngay dugg caaro yi gaar xëy na ni nga dem ndax Pikine ba Kër Massar la woon kon donc ñu wax rek ne noonu mu def noonu xale yi ñoo ñëw fees làmb ci billets yi sax boo gisee mu demee noonu mooy billets yi xawoon na seer 10 000 francs vraiment doon nañ ci ñaan sax ndimbal mais pour mesure promoteur bi gis ne daal 10 000 francs la ko mën a def pour mën ci gis boppam ñu nangaloo ko xale yi itam góorgóorlu seen kéemtulaay kattan indi seen mbër suñu borom def li mu def ñu muñ rek ndax wolof jaay ne na bu ndox turoo doo an baax da ngay rooti waat rek ñaan ne yàlla amoon na ñaari avance yi mu jëloon moom moo ci ñaari contrat benn contrat bi waroon nekk la 7 gis nga ko noonu ci yàlla def ba ñu renvoyé waat ko waaye dal ni war naa fekk ni mu ne actuel nii mu ne ci yeneen préparation muy beneen combat bi. Ama indi look bu bees wat bopp bi def ndel mu mel ni beneen look la Ama indiwaat ndax dañu waxoon nag père ne làmbul dafa dee Ama jékki-jékki dékki laal làmb indiwaat làmb. waaw noonu la xam nga noonu rek la parce que li ñu bëggoon it suñu ko yàlla mayoon sax lay gën a neex da ngay gis ne kon làmb ji na gën a am tuuti benn pëns parce que xale yi itam yi nga xam ne ñoo rampé di ñëw ci seen i mag xale yooyu ku ci téye lu mel ni kon droit rek da ngay nangu bëree parce que sa combat dootoo ko segg da ngay nangu bëree ak say morom
parce que say morom da ngay am say fukk ba ñaar fukki morom yoo xam ne dañuy bëgg a bëre yow te amoo droit bañ leen xëy na nag bu dee ci mag ñi la mën nañoo tànn seen i morom wala ñu xool jee ku leen muy ku ñu mën a daan jël ko wala koo xam ne kii arrangé leen ñu jël ko loolu rek la mais xale yi boo gisee ni ñuy def Pikine ba léegi foo dem gis track yi nga xam ne moom lañ taf ci au niveau de Pikine vraiment ba léegi dindiwuñu ko nga xam ne combat bi am na fu mu yeen yemoon moo taxoon xale yi ñoom itam def ni ñuy def feesal del làmb ji feesal ko del supporter seen mbër bii sud amee itam damuñu xaat bant xeexuluñu xeexuñu ŋaayewuñu dañoo dox ndànk ñibbi ndax xam ne làmb ji malgré Pikine la nekk mais Sénégal la ko bokk waruñu ko yàq ndax suñu yëf la loolu rek la. ñu gis keroog Ama dafa làmb Ama mën nga ñu wax lan moo daan Ama. waaw mais làmb rek parce que bëri nañu am nañu action yoo xam ne defaroon nañu ko ñoom ñaar bi ma doon rëppee Ama yoota ngembam ci ginnaaw dugal baanu mu déyam ci biir ngemb li seere woon na gis nga moo doon ni ma ko seere mu seere yàlla dogal bi mu dugalee loxoom mënta dugg xëy na bu baax ci ceinture bi mu loo takkoon bu vert bi mu jàpp ci bi mu ko xëccee pour mu jóg mu loo xaw a bañ mu xëcc ko mu loo fekk si ko ceinture bi ñoddee ko ba ci ndigg mu loo loolu war a ñu bëre ñaar nag bu ñu àndee cëppali ci suuf ki gën a woyof mën naa gaaw a jóg bu fekkee maîtriser wuñu ko mais bu fekkoon ne boobu dañ ko maîtriser yi tax mën naa bañ a jóg waaw boobu maîtriser wu ko mënu ko jàpp ko daal ndax ci ginnaaw la jàpp te lii fi mu jàpp baaxul loolu war a Modou Lo jëkk a jóg ba sit bi am mais de passage maa ngi koy nuyu moom Modou Lo di nuyu mbër yëpp daal surtout nag làmb démb ji ñu tegoon courant père nee na père Bourguiba nee na mënumaa wax courant la ñuy wax xaw ma lu ñuy wax couronne la ñuy wax père père day ne mënumaa wax courant waaw couronne la kon père nag affaire bi man jaaxal na ma de mënuma wax courant de couronne waaw mais xam nga ñun ñooy ci xaw li kii nii rek mais tubaab moom noo ko waxee rek dañuy comprendre. ñun defu géwal lañ koy wax man doomu géwal laa courant laay wax nu ma neex sax laa koy waxee. père nangul nga ma lool. kon génneel fu la neex. kon bàyyi ma génn fu ma neex. aca père ñu gis biñ tegee courant bi ñu bëri ne woon Ama Baldé bàyyi di ma ree ñu ne Ama Baldé fi mu toll nii war na mën a bëreeg Modou Lo daan ko jël courant bi yóbbu ko Pikine mu mel ne yaakaar keroog tas na. waaw mais da ngay gis ne bëre moom soo ko dee def jàppal ne ñaari ndam muy dugg mais benn génn li bon mooy nga ñàkk jom ba ñàkk sa combat te loolu ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne ci ba nga ñëwee ci làmb ji li la indi woon rek mooy yóbbu ndam dañuy koy sant yàlla parce que mënoon naa ñëw ba ci géew bi daan Modou Lo di ñibbi këram fekk këram loo xam ne lii combat bi dootu ko saf moo tax mu ne leen di yàlla def moom nañ ci ànd kon bu fekkee ne dafa bëggoon couronne bara bëreeg moom Modou Lo lu yàgg pendant 5 ans combat bi demul lu ne jaar fi Covid jaar fi lu ne jaar fi da ngay gis rek ni te ñoom ñaar yàgg naa leen wax ñoom ñaar war nañoo bëri ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon ndax làmb ji du safari kenn amul kenn kuy dox tëgg benn combat tey combat bii ñu jëm le premier ak yeneen combat yi le 25 ak le 24 yooyu kenn ku ne ci doo ci gis billet 10 000 francs mais Modou Lo ko Ama dañoo jar billet 10 000 francs kon loolu da ngay gis ne ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne mérito nga am dara ci làmb Modou Lo mérito na am dara ci làmb parce que sonn na ci làmb Ama mérito na def na ci làmb ndax njëriñu làmb la te boobaag lay itam yaakaar làmb la kon boo gisee xale yi di ko topp noonu ku am fulla ak fayda ak jommi làmb la ba nga xam ne daanaka ay gaañu caaxaan yi rek sax du yàq làmbam da ngay gis ne bi ci biir combat bi sax boo xoolee bi ñuy tuus da ngay gis ne am na lu yaa quelque chose demewul noonu mais boo ko waxee sax man mii dama ko nëbb mosuma ànd ak moom wala ma ñëw mu fekk mu toog mu signalé ma dara ne da ko métti waaw mais loolu blessure boobu booy seet sax yeewu na ci combat bi waaw mais loolu lépp daal xam nga daal jàll na combat ba jàll na voilà loolu jàll na loolu mu jàll na yàlla dogal na Modou Lo jël na victoire am ñu ngi wuti moom mu ngi wut bàyyiwul làmb bàyyeegu làmb ñoo ñaar ñëpp ñu ngi ci biir làmb ji dañ ñaan yàlla ci kàttanu yàlla rek li nga xam ne lii mooy suñu kanam li ci suñu kanam leer nañ ba lu ñu ci ñaan li ñu bëgg daal yàlla defal ñu ko loolu la. allahumma amiin Père ñu jóge ci loolu Ama jëlaat beneen combat su ma jumu sax ñaari avance yi moom jëloon na ko doon na préparé Ama Baldé doon na préparé mu di préparé Gris Bordeaux sa diggante Gris Bordeaux fu ngeen ci toll. waaw combat la boo xam ne bii xëy na jàpp naa ne ci kàttanu yàlla mois de juin dañu ko bëri
waaw am naa ci yaakaar daal diggante mois de juin ak juillet daal incha allah lamb ji ci am bu neexee yàlla. te combat boobu dégguñu woon ñu ne dafa fomm xaw ma waaw dañu ko envoyé dañu ko renvoyé parce que am dafa am certificat médical moo tax mënul bëree combat bi donc moo tax ñu renvoyé ko ba mois de juin. ci Ama la de wala. waaw Ama moo dugal médical. moo dugal médical waaw. mais dañu gis Ama ñaari combat bi combat Modou Lo ak Ama ki dafa bëri ay gàllankoor lan mooy problème moom. non lamb daal noonu la bindoo xam nga moom fur et à mesure muy bëri jeeg ak Modou Lo ba léegi. mosul am benn certificat médical ba mu dugal. entre Modou Lo ak moom. donc yàqu na fi yàquwaat waaye moom yàquwu doon ci moom. donc mais diggante ma Gris Bordeaux la am ñaari certificat médical. waaw ndax xam nga combat préparé combat dafa xaw a metti surtout ngay préparé ñaari combat yoo xam ne benn bu ne ci combat la boo xam ne bii mën nañ ne combat soog la day jaatu nga entraîné bu baax pour am doole. mën nga gaañu ndax mën nga fakkas sox dox ci mbedd mi fakkasalu sa baaram toj wala nga fakkasalu leneen metti la loolu war si wàññiw dara loolu liggéey bi ànd. préparé Gris Bordeaux yomb na ndax yéen a jóge ci combat daanu Pikine gi yëpp nee nañ Ama da leen a ameel bor te daf ko war a fay contre Gris Bordeaux préparé Gris Bordeaux yomb na xam naa ne yooyu ci préparation. ah waaw mais loolu kay xam nga ne Gris Bordeaux champion la dëkk Fass waaw Fass war koo mën a sënk indi ko léegi yow booy préparé combat it noonu lay préparé combat ndax gis nga ko moom bàyyi na ba daa bàyyi woon léppam dem ba France xam ma fenn am na fa mu demoon moom Gris pour préparer combat bi loolu combat bi jaral na ko loolu moom mu def loolu ñun nag dañoo war a jaral bu ko jaralee benn daf ñoo war a jaral fukk ñun ndax itam li wër te wër mooy am ay moromam yi mu maaseel ci aas bëreegul ak ñoom ñi ko mag rek lay bëri donc wala yi nga xam ne moom la ñuy xalaat ne moom bu fa yeggee ci ay morom yi ba ay dab ko ba war koo dab ak i rakkam yi nga xam ne ñoo ngi ci ginnaaw xalaat ne war nañu mën a bëre ak ñoom il faut mu préparer pour daan mu ku mel ni Gris Bordeaux la pour beneen combat bu ñëw ak fu mu mën a génnee ñu bëre ñoom yàlla may ñu ndam. benn Gris Bordeaux loxoy saf na de ama xam na loolu waaye yow mi ménagère xam nga loolu. ah non mais saf moom mën nañu ñoom ku war gaynde ba wàcce ko. loo war te dootul sax. mais père nag gaynde gi ngeen di war day bandi géew te dafa mën làmb. gaynde gi ngeen di war nii dafa garaaw de père. waaw mais loolu moom waaw loolu daal moom xam nga moom doo mën loolu rek bay bi bés ba rek. xanaa seetaanu mu diggante ak Eumeu Sène ni mu demee woon xeex bu metti ba. waaw mais ñun ki dàqoon a dóor ci làmb ji xam nga kan la. kan moo dàqoon a dóor. ki dàq a dóor ci làmb ji moo doon maa ngi ñaaw. loolu dëgg la moom. mais nag Gris dafa sax dëgg. waaw mais làmb ak loolu ànd mais booy bëri ji kay seet nooy neex bu fekkoon ne dañoo bëgg yaawu jàll wala ñu bëri jeeg ñeneen mbër yu sew yi ndawaan yi yu sew yi mën nañ am combat ak ñoom parce que ñoom duñu bañ nag ma gën a bëri ñoom mais nag boo bëggee ne ci làmb di bëri kii wóoy kee daw kala làqu fële daw làqu loolu ñun xamuñu loolu. loolu daam ci làmb ji ñun moom li ñu mën a xam mooy ku ñu contrat booleel ci kàttanu yàlla dañ ñaan yàlla wér rek mën a remplir suñu contrat teg ko ci temps bu at bu soufflé benn nga daan ak nga ñàkk daan nañ def li ñu war def. mais pourquoi père ngeen choisir jël avance su Modou Lo jël avance su Gris Bordeaux pourquoi ngeen choisir loolu yëpp. non dem mu noonu sax parce que combat la woon boo xam ne bii dafa yàggoon ba nga xam ne bon il faut ñu boole woon ak keneen. diggante bi nag bi ñuy comme suñu combat Gris Bordeaux taxawee ci la Modou Lo dugal rek gileem certificat de dirigeant moom it waxtaan ak safam dem jëli ji boo ñaax ci diggante bi te bëreeguloon ak Ama léegi nag ñoom ñaar ñëpp man droit bi ma amoon moo noonu Modou Lo comme dafa gaañ woon lu yàgg toog ñu gisuñu ko bon waa CNG xamal ma ne li wër a wër mooy comme ñëwagul te war ngeen a bëree pendant 4 ans 5 ans bëri làmb amul bëriwul moom dafay metti léegi am nga droit bëri ji heure bu Modou Lo bëree rek ñoo ngeen bëree ñu dem ba ci biir Gris Bordeaux gaañu moom it mënta bëree combat bi ñuy xaar Modou Lo fekk Modou Lo amoon na contrat ak Ama ñu beesal contrat bi promoteur bi dem mu CNG beesal contrat bi ñu war a bëri Modou Lo ñu demaat ba ci temps ba Modou Lo gaañuwaat delluwaat
ñu toog di xaar Gris Bordeaux gaañuwaat ñu toogaat di xaar Modou Lo wér ci diggante bi ñëw ñu bëri ak moom. mais Père affaire bi bëri na ay gàllankoor. waaw mais loolu nag dañu ñaan yàlla rek la gàllankoor yooyu jóge ci la am parce que ñun duñu gan ci la am te it mën nañ ci papa lañ ci mu nekk duñ ci mag duñ ci nijaay bàyyi lañ ci la am na yu bëri yoo xam ne yi ñun daan nañu ko def ci suñuy jamono daanaka da nga daan gis sax ku sa baaram faxaj mais léegi sax bàyyi boo dóoree sa loxo baaram bañ xotti la rek nga lijjanti ko wala nga signalé ko gàddu ko dem ñu faj la ñu ne mënatoo bëre nga jeexal nga róof ak mbër mi am na kattan nga xam ne kii mënoo ko daan nga def say pexe ba génn ñaar yooyu ñetti yoon daw ay coup daw génn saaku daw génnaat saaku dawaat génnaat saaku juróomi yoon loolu dafa rafetul ci mbër. mais Père sa Ama Baldé bi muy bëreeg Modou Lo pourtant ñu ngi naan Ama benn tànk war na ko génne. waaw non man du loolu sax règlement bi mooy bi ñuy génnee ñaari sa benn piste bi benn tànk rek boo jégee saako arbitre daa war a suulewaat mais bi ñu àndi cëppeelu ci digg géew bi te jël amagul arbitre daa war a jóg leen ñu jóg ñu attan mu delluwaat leen ci digg géew bi waruñu faa toog sax bay xeex. mais pourquoi arbitre delluwaat leen ci biir. voilà loolu xëy na moom moo ko xamul man wax naa ko fu ne mais ñoom itam comme loolu jàll na soxna si leen bàyyi. noonu ëllëg dañ ci jël ay matuwaay comme bii jàll na mais ëllëg dañ ci jël ay matuwaay. waaw mais liñ ci wax man fa ma ko war a waxee wax naa ko fa dégg nañu man li may wax xam nañ ko dégg nañu ko bu baax wax naa ko fa ma war a waxee xëy na doo mën télévision yi nga wax ko comme yéen nii mais ñoom fa ma war a wax ak ñoom wax naa ko ak ñoom xamal leen ne li yàq làmb ji wala li ko indi lépp bu amee luñ ciy contesté loolu rek lañ ciy contesté mais nag comme ñaari xare la yàlla dogal loolu am na nii la amee def nañu ay sargal def nañu rafetal nañu ba woo ñaari mbër yi sagaral ñu ngi doon wax sax dañuy signalé ne dañoo jox mbër yi seen reliquat yi ñu daggoon nangam mais demewul noonu kenn joxu leen ko non maa lay wax kay lu mel ni midi xëy na ma su ma ko wax fenn maa ngi ko doon wax kenn joxu leen loolu bi ma delluwaatee ci Bira Sène dama xamal ne ma carrément loolu préparé wuñu ko 500000 lañ leen jox kenn ku ne seen paas la te loolu seen paas la ma ne kon li Lamine Samba wax na delloo nañ leen ko mu ne loolu dañ ko daa wax noonu rek waaye ñun loolu waxuñu woon ko loolu te bu ñu ko doon def it ñoom duñu ko fësale noonu ah ñun nañ toog kontaan nañu mais jàpp naa ne lu jiitu loolu bi mbër yi demee ci président Macky Sall demoon nañu ba ñu wane ne daal combat mbër yi waratuñu ne daggalu ëpp 500000 loolu nag li tax doxaluñ loolu ñoom ba léegi xaw ma ko te jàpp naa ne bu fekkee ne ndox daa bàyyiwul yoonam mu jaar fa ñu war a jaar lépp loo xam ne le président da ko bind jox ko wala mu wax ko jox ko décret la dañ ko war a respecté bu baax a baax. kon ba tey ñoom Ama kenn joxu leen. kenn joxu leen dara 500000 yi ñu leen joxoon daal ba léegi soxna si. kenn woo joxaguma ci 100 francs. li des ci xaalis bi anam. kenn joxuma dërëm laa la wax déggoo li ma la wax. 500000 lañ leen jox paas. 500000 lañ ñu jox paas. dañ leen a dagg wala lan. ma ne lii ma lay wax ne boo la assisé laaj ko. xëy na sax xaalisam tegul yoon ci loxoom Modou Lo la Modou Lo séddale ko ñi mu àndaloon ak ay quelques journalistes. promoteur sama mbër man sama loxo la jaar mu ne ma defal ma ci lii jox ci promoteur yi génn ko joxaat juróomi dërëm yóbbaale wu këram. da koo joxe ba mu jeex tàkk mu ne ma jëlal nangam jëlal lii joxe lii man nag wax dëgg yàlla moom xam naa lekk ci mais man lekk naa ci ndax jox na ma ci xaalis. waaw jox na ma ci kay. oui lan mooy seen rôle yéen ménagères lan mooy seen rôle. non rôle bi mooy nga gis loolu naqari ñu xamal ne boo amee loolu naqari ci biir géew xëy na mu demee neneen am nga droit bind. loolu waral recours yi ñuy bind ñoo yëpp di ko dugal yenn saa yi nga am ndam yenn saa yi doo am ndam parce que ci wàll wi nga xam ne bii moom ba la ñuy def li ci ëpp nga xam ne loolu sax war nañoo mën a dimbali bu baax xëy na ñu ngi koy defaat mais ba léegi continué wuñu ko à 100% muy vaar yi ni ñu koy defee xëy na demagul a nee ne mais man bi ma gisagul vaar bi jaar yoon mooy ku mel ni Reug Reug ak Sa Thiès dañoo def vaar bu jaar yoon ndax dañoo def vaar def tableau bu mag bi ñu taal ko ñu def vaar nit ñëpp gis ne
def nañ ne 4 appuis am na fa diggante bi ñëpp gis nañ def na 4 appuis ba ñëpp d'accord na 4 appuis ñu joxe victoire mais VAR yi ma gis nii ñuy def nii jaaragun yoon benn VAR boobu laa gis mu jaaragun yoon. mais VAR bu ñu fay dem kan moo fay dem arbitre bi rek moo fay dem. arbitre bu buy dem daa war a yóbbaale ñaari entraîneurs yi. ñaari entraîneurs yi toog ci seen. merci arbitre bu buy dem dañoo normalement xam nga dañuy bëgg a toppandoo rek tubaab yi. mais tubaab yi seen VAR fa mu nekk. ak ñun suñu VAR fi mu nekk il est jamais différent. sport bi ñuy def di ci def VAR football la ñoom tubaab yi ñun bëre dóor la ñuy def boo xam ne bii sans gants la dañuy xeex corps à corps di am na yu bëri yoo xam ne yi dañuy day ànd rëpp 4 appuis bu ñu leen jëlee la yenn saa yi nga di 3 appuis boo xam ne bii arbitre day souvent nga def 4 appuis ñu accordé la loolu mën nañ ko war nañu mën mooy tund ko mën nañuy def itam bu fekkee ne mbër mi dafa def 3 appuis di jóg jaf na ci mbër mi loxoom ña ca kaw mu jàpp na ko teg benn appui bi jógaat benn tànk ñu ne ñaar tànk yi jéem naan est-ce que fekkente nañu yooyu yëpp war nañ ko mën a xoolaale waxtaanaale ko te jàpp naa ne li nga xam ne lii moo am ci VAR bi nii bu làmb tëjee am naa yaakaar ne ñoom dinañu woote ñu nag ñoom ñu toogandoo waxtaan ak ñoom ndax ñun tam dañoo jaar ci làmb bëre fooyee ko bëre xam liy bëre doog a nekk li nga xam ne lii mooy yaay ménager wala nga nekk chef de écrit wala nga nekk sax fondateur du équipe man ay fondateur du équipe la kon man dara mën arbitre kenn dàquma arbitre yàlla xam na ko donc ci yu bëree bëri yoo xam ne yi day am ci biir làmb ji ñun lu ñu xam la du lu ñu foraatu dañu koy wax parce que dañu koy wax ndax dañu koo xam wala dañu wax rek ne xalaat ne déedéet dañuy wax li am li nga xam ne li moo gën a rafet daal VAR buy amati nañu arrêté lépp ñaari mbër yi taxaw ñaari mbër yi jaadoo sax ñu lëngoo ànd alkaati taxaw ñu xool aar VAR bi ñaari entraîneurs yi taxaw ñu xool teg ko def ko aller retour wane ci ginnaaw wane ci kanam wane côté droite wane côté gauche ñu teg lépp matériel boobu war nañu ko war a am ba mu mat sëkk su ko defee VAR bi am njëriñ waaye mbër mu mag am rek waar ñëw mbër mu ndaw ñëw waar ñëw non loolu baaxul nañu yemale lépp yaaw jaar sax buy bëri dañoo war a indi VAR ndax bu defee 4 appuis wala mu def 3 appuis ñu àtte ko ñàkkal te waruñu ko àtte ñàkkal ñu dañoo war a seeti VAR bi da nga gis joueur boo xam ne bii action day am ñu signalé insister fekk at bal bi daw na de mais dañuy insister kenn def benn signal ñu xam ne mal entendu am na wala am na ko d'accord ñu dem seeti VAR kon loolu nañ ñu ko may ñun ñi nga xam ne ñi ñooy dirigeant écrit yore mbëri di leen signer ay contrat parce que signer mbër dafa metti da ngay dem ba sa liggéeyukaay nga dem di war a liggéey ñu woola ci benn mbër benn accord boo ñu war a def yaa xam benn signature de contrat boo war a def ñu toog ñëpp di toog di la xaar nga bàyyi sa liggéey yëpp bàyyi sa bureau yenn saa yi man damay dem seen service de mine soxna si xam na fa may nekk fa may liggéey damay bàyyi yi ci ëpp samay liggéey dem defi loolu donc ñun ñi nga xam ne loolu la ñuy daj ay abonnement am ñu ne bala nga mbër mi dem dañoo am abonnement ñooñ si abonnement nga indi abonnement indi teg ko mbër mi nga topp ko ba indi ko ci làmb ji làmb dafa metti leen loo ciy def da nga ko war a teg ci yoon ay ca bàyyi leen ci xel bu baax li père wax rek làmb dafa metti leen lu ñu ciy def dañu koo teg ci yoon ndax père li may faral di wax rek moom macha allah ci làmb kenn du ko wax ci làmb dara parce que xam na ci lu baree nee naa la Ama Baldé laay mooy maay ménagère Ama Baldé doy na lépp père seen combat Gris Bordeaux bi kañ lañ ko jàpp def nañ leen dal waaw ci kàttanu yàlla daal diggante mois de mai juin juillet daal mois de mai juin waaw yooyu ci 3 mois yooyu daal mënu ñàkk il faut foofu lay nekk il faut mu am bu 3 mois yi weesoo da amul nag ah dañu ñaanu yàlla dañu ñaari mbir yëpp wér waaw gis nga ko xam nga Gris bëree woon na dugal na safkat dirigeant ay mbokkam ne ko wéeragoo amoo doole ji mën a bëreeg Ama mu ne comme noonu la demee woo Ibrahima Diop mi doon mel promoteur bi ne ko daal wéer naa waaye ama compétition ma bëree su ma sañoon ñu dàq combat bi ñu ñaan ko dem seen nangul leen ko promoteur bi d'accord na parce que CNG bala d'accord promoteur bi d'accord promoteur bi d'accord na man dama leen ne loolu amul fenn safkat dirigeant ku indi da nga mën a ne wéer nga mën nga bëre loolu la ñuy bind ci biir wéer nga dem mën ngaa bëri compétition donc yow fi nga koy amee décalage bi su ma juumul néew war nga 1 mois ku ko entraîné wala 20 jours yu jaar yoon wéer péngi di ko entraîné war nga am doole ay waxu kese waxi tappale la rek loolu waxi tappale la mais kii daawul tappale noonu non tappale kat la moom doole awma doole ju bëreeg Ama Baldé moo tax caaxaan la loolu pourquoi nga ne waxi caaxaan la parce que teguñu ko ci yoon
wér nga ñu ne waaw yow mën ngaa bëree ñu ne waaw nga toog mu ne nga ne aw ma doole ju ma bëreel. moo wax loolu. ah waaw ñun li ñuy wax rek la ñuy wax promoteur bi la ko wax promoteur bi wax ñu loolu. moo tax nag sànq ma ne la père est-ce que combat bi tamit du format tamit comme yooyu yëpp nii. ay yàlla nañ ci yàlla musal parce que am na ci ñoo xam ne ñii wax dëgg yàlla bëri ñoom sax risque la parce que Gris li bari dal xëy na ne ko kii courant jàpp na ko fii feebar na fii lu ne kii ne ko yàlla na ko yàlla wér rek baax moom itam mu ñëw ñun itam yàlla may ñu wér ba ñu bëri ñoom parce que du ci combat am la ñu amee blessure yi ci ay combat benn combat bu ñu préparé la ñu amee blessure yàlla dogal ci contrat am na contrat bu ñu def sax benn guddi ama fecc ci maasa la ko ñu dem ba ci biir xam nañ ne mënta bëre mën a bëre combat bi mu dugal certificat médical am ci combat Gris Bordeaux rek la ñuy mës a dugal certificat médical moo tax dañuy muslu la yàlla na yàlla musal ci médical la loolu. père ngeen jógee ci bis war a delluwaat ci bis ñu ngi ne Modou Lo am na 3 bu daanee Boy Niang numéro 2 muy 3 points bu mu am Pikine yéen a ngi préparé la première pour lañ tegal. ah normal ci yoon ñun noonu rek la ñu war a def ñu ko defee. loolu la ñu war bu ñu ko deful loolu la ñu war a def dañuy war a préparé. sënk sunu doom muy Boy Niang waa Pikine gépp ne ci ginnaawam ci kàttanu yàlla dem bëre ji ak ki nga xam ne kii mooy Modou Lo la yàlla may ñu ndam ci kaw Modou Lo loolu la ñu ñaan loolu la ñu bëgg dañu ñaan yàlla nañu ko yàlla defal. mais dafa am ñu dégg suñu micro fii Pikine ñu ne seen yoon nekku ci combat ñoom Ama rek la ñuy topp ñu kenn. non loolu mën na nekk ci supporters yi mais ñun ñu mbëri ñooy seen baay mbëri fi nekk suñuy fils lañu ñun suñuy waa kër ak suñu njaboot ak lépp loo xam ne ni dañu koy am ñuy wax ñuy dégg muy Ama muy Eumeu Sène muy Boy Niang te ñuy wax ñoom ñu ñuy déglu kon ñoom na leen leer na ñun nekkuñu fi pour ànd ñoom rek pour farfarloo pour yaaya dañoo ànd ñoom parce que wax na ne Pikine waa 100% donc bu ñu àndee dañu war a ànd bu ñu àndut dañu war a ànd te ànd tax moo leen jik ñàkk àndandoo gis nga ba coow lii amee ak léegi kenn ku ne di am différence ñii naa ko am sa kër bàyyi nga yóbbu ci la ñu indi problème yi yëpp di rocceeku di jël ay combat yoo xam ne yi day jaxase xelu nit ñi looloo indi lii lépp yàlla musal nag ci façon yooyu ñi nga xam ne ñoo ko instauré fi yàlla leen fi yàlla jëkk ak ku mu mën a doon nag muy mën ak keneen a ci yem képp koo xam ne ki am nga xol boobu di ko kii yàlla na yàlla weer. mais père lan mooy xob ko am sa kër bàyyi waaw mais loolu itam ñun ñëpp ñoom mënuñoo bokk ndey ak baay di am kër baay kenn ku ne kër ko sa baay ñoo bokk ndey ak baay. yow su ma la juumalee Boy Niang dafa war a bàyyi ba Ama bëri combat ba pare mu doog a. non loolu sax mën na am mais loolu buy am daa jaadu ñu war a bëree comme ku mën a bëree moom Balla Gaye mi nga gis ni demoon na ba am ñoo doon rocceeku di bëgg a dugal diggante Balla Gaye ak Modou Lo ci ginnaaw. Balla Gaye ne ko demal nga bëri jéeg Ama da nga am contrat ak Ama ba pare. soo bëree moom ba pare bu la neexee da nga ñëw ñu waxtaan loolu de laa jàppoon. waaw mais loolu lépp xam nga gis-gis la rek ñun suñu gis-gis mooy ñun bu fekkoon ne Boy Niang daa am combat ak Modou Lo mën na ma war ci alxuraanu karim bu Modou Lo ñëwee ci ñun lu dañu ko naan demal ñu Boy Niang daan la ba pare duñu wax demal bëri jéeg moom mu daan la bëri jéeg moom dañu ko naan demal Boy Niang daan la ba pare nga ñëw ñu bëre loolu laa jàpp mais nag ñoom gisoon nañ ne dañoo war a bëri kii bu kii bëree jox kii bëree jox kee loolu la ñu gisee woon loolu rafet na ba tey mën naa nekk. ñu ngi dégg ne Boy Niang peut-être dafa xamoon ne Ama Modou Lo day daan Ama Baldé. non déedéet parce que Boy Niang mosul ñaan yàlla Ama Modou Lo daan ko man xam naa loolu bu baax. non non. bi muy préparé Modou Lo ñëw fa woowu ko gisuñu ko ci dara moom Boy Niang. waaw mais xam nga làmb nag boo koy préparé da nga am ay mbokk. am ay tegtal yu ñu la jox say waa sëriñ dina ko jox. dernier signature contrat yi am yëpp da ngay gis mbër mii ñëwul loolu lépp tegtal la rek te itam kenn ku ne ci wax de yàlla boo amee bés boo sañoon da nga koy gérer lépp lu lay may ndam nga def ko loolu moom duñ ci amuñ ci lu ñuy def ba leen contesté wul dara combat bi jege ne novembre rek décembre rek janvier daa jege ñeent matu sax 3 mois matu 2 mois kon loolu bu fekkee day préparé ku mel ni Eumeu Sène di préparé Eumeu Sène sax gis naa ci open press ñëw développé mais Eumeu Sène fi mu taxaw ñaari pied la taxawee ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne mooy sa kilifa Eumeu Sène sama fils la xam naa ko bu baax a baax xol ba rafet na te it nit la koo xam ne kii ku mën a coordonné la xam naa ne bu yàlla dogalee mu dem ba bàyyi bëri itam mbër mu yor nekk sa entraîneur di nga am xam-xam. pourquoi ñaari booy mënuñoo ne Ama Baldé. ñoom ñëpp a ngi ci jàmm
ñoom ñëpp a ngi ci jàmm ñu ngi ci jàmm. mais am nañ ay jafe-jafe nag père parce que seen supporters ñi dañuy wax aw fii. supporter nga wax mais mosoo dégg Boy Niang wax lu ñaaw wala ama dégg wax Boy Niang ci Boy Niang loolu maa la wax lii kenn mosu ko dégg. mais ñëw dafa ñàkk ñëw dafa tey xel. non dañuy téye xel xam nga mën ngaa lekk lu naqari sax mu tey sa xel. waaw wala nga am ay saan màcc suukar sa xel tey. loolu dara. yéen a ngi waaj le premier daal. incha allah ñu ngi waaj bu baax a baax. looy wax Boy Niang ni di ko wax rek ne yal na la yàlla may sens yal na la ya ànd ak yow ci bés bi lépp loo xam ne lii moom nga bëgg ci combat bi. maa ñaan ci doole Nabi Moustapha. barke Alxuraan barke xasida yi barke Ahmadou Bamba barke Cheikh Ibra barke seen sëriñ Abdou Khadir Jeylaani mi nga yaakaar li nga bëgg lépp ci combat bi yàlla mel na ko mooy duma daan yàlla ànd ak ñun ci bés ba nga am ndam ci ko Modou Lo loolu laay ñaan. déedéet jëkko ko fee indi boo ama seen indi ko. booy ndaw yi seen fu njëkk a indi. waaw non ba ko tay seen indee ba ko tay seen indee dem ama seen rakam daa ñëw indi ko mais ama seen itam booy Ama Baldé itam boo ñaam magam la normalement bu ama bëreeg Modou Lo am ndam ci kaw ama boo ñaa di bëre jëw ñun moom li booy ñaa di ñaan ñun ñii di ay bàyyam loolu ñu koy ñaanal noonu la ko waa Pikine yëpp di ñaanal Modou Lo it day waa parce que arti dañu ko ñaanal pour mu am ndam mais ñun waa Pikine ci kàttanu yàlla dañuy ñaan itam boo ñaa am ndam ci kaw Modou Lo loolu rek la. mais père pourquoi combat bi amul ampleur coow li amoon contre Ama Baldé Modou Lo amul ci combat bi nit ñi sax dañ koy fàtte. dimanche bi ñëw loolu ci dirigeant yi rek la. wala waa Pikine yi la. non demeewul noonu sax demeewul noonu parce que ñi doon génn di wax ci combat bi ñooñu dañ leen a xam au niveau des luttes ñuy wax ci biir combat bi te li ñuy wax itam li ci ëpp lu ci da nga ci mën di teg sa baaram. làmb nag mën ngaa dem ba ci biir làmb nga feebar wala nga juum ci biir bëre ñu nax la daan la wala nga def erreur boo xam ne bii da nga ko bëgg rep ba na nga ko reprendre loola jeex yu ci bari mais mbër amul kenn même Modou Lo mii bëre ak Ama da ngay dégg sax mu ne man daan naa waaye dem naa erreur yu bari ci combat suñu technicien xam na ne def na erreur te itam li nga xam ne lii loolu ñu waxoon Ama ne boo ko defee Modou Lo ñëw erreur def erreur loolu bi ko Ama defee bi Modou Lo ñëwee erreur bi mu def Ama exploité ko parce que Ama dafa war na def benn frein amee au lieu que Modou Lo songu Ama mais Ama moo waroon a songu Modou Lo ndax Modou Lo bi muy ñëw dégagé gauche dégagé droite lamb ji foofu la waroon a yem kon nag ci wàllu bi nga xam ne lii la ñu gis ne daal loolu la mbër di def pour am ndam ñoom ñaar ñëpp indi nañu ko pour am ndam yàlla dogal xëy na kenn ko ne noonu mais daal jàppale daal nit ñi ak coow leeg ni muy demee nii yëpp moom dañoo bëgg ñun ñëpp ñu teey kenn ku ne ci yor sa course maa ngi sama course di ñaan rek suñu borom may ñu ndam. non mënuma tëdd maa ngi julli di ko ñaanal. waaye amul coow nag Pierre. waaw mais loolu la comme. coow dafa war a tàng di neex. comme bële non ñu ngi koy tàng ndax xam naa gis naa mbër yi sax xaw a xeex mais foofu kurpeñ waroon naa jóg mais gisuma kurpeñ. jaxase non loolu baax na ci combat non américain yi noonu la ñuy def. Loolu signature contrat yi daaw am ci làmb américain yi ñoo ko fi indi rek. ci jamonoy Tyson moom la ndaw Tyson moo fi indi yii yëpp. mais bu ko juróon ñu jaxasoo day gën a neex. waaw dañu waroon dóor de kurpeñ kenn bañ a daan sax waaye dañ dóor de kur ñamalante. ñamalante nag kan moo ñamal sama morom. non dañoo waroon ñamalante quoi. yaa na benn coup bu ñu. waaw dañ ko bumax quoi. waaw non bamax la dañu ko bamax xëy na booy personne moom dañoo gaaw a dóore dañuy dóoraate boo demee dóor nañu ko waaw. mooy passer waa Pikine yëpp dañu waa Pikine yi de. waaw loolu siège bi dégg naa mi ngi fii Pikine ñu teg. non siège lan siège bi da nga ko da nga jéggi courant bi du fi jóge du fi mës a jóge. waaw mais siège bi da nga jéggi ndox de. siège bi neexul a samp de. siège jéggi ndox waaw loolu baax na loolu dara xam nga bëri moom ak loolu ànd. waaw du passage di nuyu bu baax waa Pikine waa Parcelles waa Dakar waa Kër Massar ba foofu fan ngeen wax fa ngeen jógee Tivaouane Peulh nag xam naa ne bari na ay pël yëmbal waaw kooku dëkkub sëriñ Baara la. mosuñoo xuloo non sama doom la du mosuñoo xuloo dama doom la.
nag léegi nag moom jàmm am. non jàmm na la plateau ñu la père yaa ngi ñàng rek ñëw accord la. wallaay ndeysaan waaw jox ma yëkkati xaalis bu bari sax may ah père kon bàyyi xuloo. dee xuloo maa ngi moom de yàlla xam na ne xuloo ma dama ñaan kay ci kàttanu yàlla combat bii yàlla dogal boo ñaa daan waaye moom jotewuñ dara. waaye jubóo ngeen daal amatul daal loo. xuloo wuñ mosuñu xuloo xam naa daa xawoon na kii rek ma doon ñi combat bi xam nga billet 10 000 francs nag moom mosu am ci làmb te combat bi lii ci am noonu moo waral ñu jaay ko billet 10 000 francs waaw dañoo jaay bis bi ba mu taaru ba pare ñoom ñaari tam ñu waxante ci diplex ba ñu doon def noonu ñu waxante ci wax joo xam ne ci ñoom ñaari mbëri kenn ku ne ci da nga gis ne engagé nga pour am ndam. kontaan nañu merci ñu tàggoo rek ñu dem kontaan nañu dëgg yàlla disponible xam naa fatt nañ la père sonal nañu waaye suñu papa nga. dëgg la xanaa di wax rek ne maa ngi nuyu bu baax Ibou Laye mi nga xam ne moom tudd démb daf ma tudde benn drapeau boo gis nga ni may waxee nii xam naa fa dañ maa lay bàyyi daa yokku Ibou Laye de passage maa ngi koy nuyu bu baax moom nit ku baax la xale bu baax la xale bu yaru la démb mu am combat boo xam ne bii ñetti drapeau la maa ngi doon wax sax maa ngi doon sànni sax drapeau bu mag bi man leen attention nañu moytandiku drapeau bu mag bi topp ci benn ma ci digg bi bu ñu moytandu bu ma ñëwee kenn du feeñ waaw man nag dama bëggoon ñu rajale ci buntu ma ak ñoom ba ma xam ne ne wolof Njaay ne na ku bokk ci giir gi naan ci meew mi man yàlla dogal na yoru ma nag lu ne gàññ mais yàlla dogal na ne nit ñi xam nañu ne ci biir làmb damay xaw di neexal xëy na sax yenn saa yi nga wax soo xam ne lii da ngay laal góom yoo xam ne yi duñu bëgg nga yegg fa am ñu la mere mais jàppale rek ne lépp neexal la lépp jaay combat la tam promoteur bi bu génne ay millions joxe ko dama jàpp ne moom da cee bëri gis boppam loolu la mais Ibou Laye maa ngi koy ñaanal lépp foo xam ne fii fa la promoteur di yegg mooy sama wax moom li may tàggoo ci la lay wax duma wax feneen lépp loo xam ne li Ibou Laye combat yi nga xam ne yii wala lamb yi ci kanam yi nga xam ne yii da koo bëgg yàlla jot fu promoteur di yegg yàlla kawe ñëpp maa ngi koy ñaanal Ibou Laye maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen ñaanal tawfiix ci kàttanu yàlla man de lu ma xam ak lu ma mën daana Bamba mi nga xam ne mooy suñu wasila barke Cheikhul Khadim mi nga xam ne mi mooy ki ñu bëgg ah yaakaar jaam ji kooku la man noonu la ñu gëm ñun Cheikh Ibra maa ngi la koy ñaan maa ngi lay ñaar borom ngëneel yi maa ngi lay ñaar borom may baawaan yi maa ngi lay nuyu maa ngi siyaare sama sëriñ bu baax a baax sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou Aminta Fall mu dañu woon son Moustapha Fall moom Cheikh Ibra Fall maa ngi koy nuyu di ko siyaare di nuyu ñëpp monde lamp ñëpp di ñaan yàlla ñëpp jàmm am jàmm parce que Cheikhul Khadim élection yi ñu jëm nii itam yi lépp loo xam ne lii rek sunu borom def na ci kàttanu yàlla muy jàmm ak salaam xam naa Macky Sall tàggoo na xam naa fii ak suba xëy na ñàkkul mu joxe léegi yi nag dem bu ko defee ñi nga xam ne ñooy ñëw képp koo xam ne kii ya nga gën ci réew mi ci xam-xam ci alal wala ci man-man ci dayoo dañu ñaan yàlla boo jotee réew mi dama ñaan nag ma am sama candidat sama candidat jël réew mi muy Karim Meïssa Wade moom laa àndal gis nga démb sax ni ma def nga xam ne moom nag dama ko dippo drapeau bi delloo ko moom Karim Meïssa Wade ah déedéet gisante wuñ sax déggante wuñu waaye dama bëgg sama baay Ablaye Wade dama bëgg sama baay Ablaye Wade lool sama xol ndeysaan moo tax lépp lu mu ne ma lool la fa mu joxoñ fa laay xool man te jàpp naa ne ci kàttanu yàlla ba mu ñu joxeñee lu baax it gis nañ ne lu baax loolu nangam la ba mu ñu yoree itam gis nañ ni réew mi am nañu changement di ñaanal Karim Meïssa Wade moom mu ñëw remplacer Macky Sall dem toog jàpp ñaamuram noppaleku yàlla may ko wér bu baax mu toog yenn saa yi bu mu seet si mag rakkam mu am ak moom fu mu jaar ak moom rek noonu la. président xale lañu bëgg. boo gisee keroog am na photo yi waaw day rafet non day taqee ñu lay day taqee. merci beaucoup jërëjëf Père Bakhoum sunu papa sunu xarit moom nee naa dañuy am mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak moom ndax suñu papa la suñu xarit la papa la boo xam ne te wax dëgg yàlla émission bi dañ koy yàkkam parce que day neexal en même temps day wax joo xam ne après day reelu papa ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom bàyyi la fi suñu borom téel la boppam macha allah yokku la ba nga yëg ko ndax yow suñu papa nga suñu xarit nga suñu wéttal nga lépp loo xamante ne nii yaa ngi ko fiy def rek ñu ngi koy gis ñu ngi ciy teg suñu bët kontaan nañ ci yow bu baax jaajëfal nañ la Sam nee naa la moo nekkoon ci caméra bi Aya moo nekkoon ci micro bi Aïcha
mooy dugal yu naay si ngeen di gis ñu koy posté moom moo koy def ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax di ko jaajëfal di bég ci ñëpp di kontaan ñëpp tey Pikine la ñu nekkoon jël soon Père Bakhoum gis na li mu développé li mu wax macha allah mais après suivre leen gën a xool li mu wax abonné yi dee leen bës cloche bi muy ñëw ñu koy yëg ah Sam nu ñu koy waxeete Sam beneen bi mooy fi nga xamante ne nii fa laa bëgg ñëw fa sponsor yi dee leen ñëw ñuy waxtaan fii mooy bu baax bi micro bi dee leen ko bàyyi xel mooy vert noir bi nee naa la temps yi bëri sax bu ñuy ngemb bii la ñuy ngemboo gis nañ Modou Lo bi mu ngemboo Ama Baldé contre Gris Bordeaux bii lay ngemboo du noonu Sam kii nu mu tuddati sax Bombardier ak kii bu ñuy ñëw bii la ñuy ngemboo nee naa la bii ñàkk koo ngemboo wóorul kontaan nañ ci ñëpp jaajëfal nañ ñëpp wax beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf